xale boobu la. booy maa xam bu baax. ah bon. xam naa ko bu baax booy. waaw kon kay nice. booy boobu tëdd rek lay def. non wër na yàlla xoolal ay dee nga koy jàppee fils. gars yi xool Jules doomu yaay xale boobu tëdd rek lay def. naan may xale du tëdd. xam nga lu may bañ. ngi dund affaire de joli cœur quoi xam nga yow doxutul booy fils gis nga booy nii ñëpp a yem. quand même booy doomu yaay kañ nga nekk ngaa ko bàyyi. du question sax ngaa mais bon toujours dafay am exception. jigéen ñi bon du ñëpp a yem mais gis naa ne kooku tamit doxul si loolu c'est pour cela ma ñëw tegal la yow nga ñëw tegal ma contraire mais t'inquiète comme te loolu nga wax dinaa si xam dara man. waxtaan moo ciy jiitu waxtaan aussi moo ciy mujj ndax kat jamono ji toll na foo xamante ne bii ne soo waxut ak ki nga war a waxal soo génnee waxi feneen danañ jël say wax dugal ko ci internet bi ba bis bu ñëwee bu na la waxoon yaa wax lii weddi ko du la yomb. Retrouvez votre série Nit ak Jikkoom les mardis et tous les samedis à partir de 19h30 sur youtube stv.com.